Serigne Fallou Mbacké Cheikh Mouhamadal Fadal Mbacké mu ngi gën a jamono le 27 juin 1888 ca Daaru Salaam di leeru Cheikhuna Ahmadal Khadim ak Soxna Awa Bousso. Serigne Fallou Mbacké bi mu tollee ci waxtu jàng alxuraan ñu ngi ko jox Serigne Dame Abdourahmane Lo fa la jàngee ginnaaw bi mu jàng ci Serigne Mor Jaara Mbacké fa la jàngee xam-xam. Serigne Fallou Mbacké it bokkoon na ci ñi Serigne bi àndaloon bi muy dem ca Mauritanie. Cheikh Mouhamadul Fadal 1928 ci la dem Makka mottali yéene jooji nga xamante ne waajuram wu sell wa yàgg na ko bëgg lool muy aji Makka waaye le 13 juillet 1945 bi fi magam ju baax jooy jógee di Cheikh Modou Moustapha Serigne Fallou Mbacké mooy nekk ñaareelu xalifa ci yoonu Murit. àggale jumaa ji taxaw ci taxawaay bu mat sëkk ba le 7 juin 1963 la Serigne Fallou Mbacké ubbi jumaay Touba jiite ko julli xutba kon Serigne Fallou Mbacké mu ngi fi jógee le 6 août 1968 ñu denc ko fii ci Touba ci wetu waajuram bu góor wa Serigne Fallou yàlla na ko saa borom fayal.